mbokki Sénégal asalaamaaleykum njiitu réew mi waxtaane na tey ñeenti poñ yi nga xam ne yu am solo la bi ci njëkk mi ngi waxtaanee ci secteur public maanaam lépp luy administration looloo waral bërki démb ci altine ji ñu génn mu dajale képp koo xam ne am nga ndombay tànk ci administration ngir ñu weccoo xalaat gën a taxawal li nga xam ni mooy ñoŋal liggéeyu administration président de la république wax na ni li fa génnee ci waxtaan danañ ko appliquer incha allah ndax administration bi gën a moderne ñaareelu poñ bi nga xam ni moom la président de la république waxtaan ak jawriñam yi mi ngi jublu ci secteur privé nag xam nañu rôle bu rëy bi nga xam ni moom la ñuy liggéey ci koomu réew mi ba tax na président wax ne gouvernement bi nañu dajale képp kuy industriel ak opérateur économique ndax ñu waxtaanee naka la ñuy def ba seen liggéey gën a jëm kanam moo tax président de la république nee na weeru avril bii ñu dëgmal dinañu fi organiser ndaje mu rëy rëy fii ci Sénégal te muy ndaje moo xam ni pour fexe ba képp koo xam ni bëgg ngaa investir Sénégal nga ñëw investir fii ci réew mi nga nekk bitim réew wala nga nekk ci biir réew mi ñetteelu pàcc bi président de la république mi ngi waxtaan ak jëwriñ yi ci secteur bi nga xam ni mooy secteuru tourisme secteur boobu di secteur bu am solo ci koomu réew mi ba tax na président de la république ne nañu gën a xoolaat kaaraange fii nga xam ne fa la visiteurs yi di ñëw muy sites touristiques yi président de la république it wax na lii nga xam ne mooy suñu moomeel ci wàllu aada ak cosaan tamit nañu ko gën a ñoŋal ñetteel bi président de la république wax na barab yi nga xam ne fa la touristes yi di dem tamit ñu gën koo rafetal gën koo ñoŋal ba secteur bi gën a taxaw ci réew mi ñeenteelu pàcc bi nga xam ni moom la mujjee nag président de la république mi ngi wax ci naka la ñu war a méngaleeg jamono marché yi nga xam ne ñépp xam nañ ne am na ay problèmes yu bari gis nañu lakk yi nga xam ni ñoom ñoo lëmbee marché yi waaye it ci wàllu cet ak ci wàllu modernisation président de la république nee na faw ñu gën a dàbbali mbir mi ndax marché yi gën a méngoog jamono njiitu gouvernement bi ba mu jëlee kàddu moom wax na ci li ñuy tuddee plan quinquennal 2025-2029 mooy maanaam plan bi nga xam ni moom la ñu nas ngir lépp luy wàllu politique li ñu war a doxalee réew mi ñu doxalee ko ci diggante 2025 ak 2029 di juróomi at te it fexe ba plan boobu ànd ak harmonie ngir 2050 ñu mën a fa ñu jëm ñu mën faa yegg ci ñaareelu poñ yi nga xam ni moom la njiitu jëwriñ ñi doon waxtaane mi ngi ko jubal ci mbirum courant bi nag xam nañu bu baax njëriñ li nga xam ni moom la am ci koom gi waaye it njëriñ li mu am ci dëkkuwaay yi ba tax na njiitu jëwriñ yi wax na nanu fexe ba courant bi du manqué ci réew mi waaye it nanu fexe ba courant bi njëg li wàññeeku bu baax ndax sénégalais yi yëg ko bërëbu liggéeyukaay yi it yëg ko bu baax a baax ñetteelu poñ bi nga xam ni nag njiitu jëwriñ yi waxtaane na ko ak conseil des ministres mi ngi jëm ci wàllu phosphate di mbell boobu nga xam ne bu am solo la ci réew mi te mu bëgg a gën a dëgëral industrie wu bi jëm ci wàllu phosphate ba industrie boobu mën a jur ay liggéey yu baree bari ci réew mi ci mujjantalu kàddoom nag njiitu jëwriñ ji waxtaane na ci mbiru Air Sénégal ak bërëbu liggéeyukaay bi nga xam ne moom moo ëmb suñu aéroport bu bees bi problème ya fa ne te ñu ko fay jànkonteel njiitu jëwriñ yi nee na dinañ ko càmbar wutal ko saafara ba loolu lépp ñëw loolu mooy ci tënk
lii ñu leen indiloon ci conseil des ministres tey bi noo ngi leen di gërëm bu baax te di leen ñaanal jàmm.